waaw duma ñëw fekk fi suñuy wasila parce que li nu bokk mi naa si ràq bi làqi ku la ko jëkk a jël rek si lu mu sa wasila la ci tey duñ ñëwee fii sëriñ Babacar fekk la fi wu uutu fi toogal fi ay wasilaam suñuy wasila waa Tiwaawan nga ànd ak ki nga xam moo fi teewal waa kër Maam Abdoulaye Niass teewal fi Cheikh Islam ba Ibrahima Niass donc duñ ñëwee ñoom ñaar ñooñu di ngànkoon islam bi sa turandoo sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu yi turandoom koroog ba Maam Abdoulaye Niass jógee Fès ñëwul Kaolack directement dafa jaar Tiwaawan Seydi Hadji Malick tey fa juróom benn weer ndi ko daara jàng noonu jàngaleel jàkka jàng noonu jiiteel nu fasante wëlëre woowu moo indi ba Maam Abdoulaye Niass jógee Tiwaawan tàggoon teg sëriñ Babacar nga ko ba ngeen ñu neew bindal ko bataaxal ni ko dema am naa fa sama benn taalibe bi ñuy wax am góor gi Abdou Hamid Kane doo demee si moom daan la boole gouverneur mu loolu indi dëkku Maam Abdoulaye Niass biir Kaolack mais su Maam Abdoulaye Niass la bëggoon jàll dem Banjul c'est imagine ni ko ku mel ni yow warul teggi Sénégal delluwaat Banjul dafa toogi kon nag seen ànd bii ngeen teewal fi taraxeb Cheikh lu am solo lu dëgër la du tey mais kii fi ñëw di sa trondoo yaakaarul ku dul moom gëmul ku dul moom salatu fatiha lay werd comme nun donc du ñëwee am relation boobu amoon diggante Maam Abdoulaye Niass ak Seydi Hadji Malick mais relation boobu amoon diggante Maam Ibrahima Niass ak Serigne Babacar relation boobu amoon diggante Maam Abdoulaye Niass ak njabootu Serigne Babacar day war Khalifa Sall di ñëwee fii balaa moo teg tànk fenn war a ñëw ba fii yeesal relation boobu xam ni kat yéen a bokk lépp sëriñ bi loolu mooy tànk Khalifa d'accord politique la fiy dox si mais gën a yeesalaat loolu nga xam ni mën na lu leen kaa séddoo moo jiitu moo tax bi ni balaa moo dem fenn tegam tànk ba fenn si biti dana ñëw ba si yow ñëw ba si sang bi Niass Cissé waxtaan ak yéen wan leen li ko tax a jóg dénkaat leen boppam ngeen jàppale ko si loolu pour que fi mu jëm mu ñame fa am fitu lu ko yóbbu di yàlla mottali ko. ñu ngi leen di gërëm di leen sant nag di rafetlu wax dëgg yàlla suñu jataay bi di jataayu yéen ak yaakaar comme ni ko Sidi waxee Moustapha ubbee ko dañu ñëw rek seet si ay waajur ak kilifa yëglu parce que sooy dugg ci dëkk da nga yow ci bunt yi Sénégal nag mu neex mu naqari diine ji ak ñi ko fi toogal ñooy bunt yi parce que ñoom ñooy sooklu ak pilier wu société bi donc dëgëral leen fulaal leen faydaal leen pérenniser société bi la yàlla na leen fi yàlla bàyyi te gën leen dëgëral moo tax tànk yi daal tànku yëglu la dañuy ñëw pour seet si askanu Koumpentoum askanu Tambacounda ak Kédougou ci tournée bu ñu door depuis ay weer a ngi nii tuddee ko dox mbokk di mottali yéene yéene nag sabab la yéene jéeg bëgg-bëgg bi mooy liggéeyal réew mi bëgg a dem élection présidentielle ñaan yàlla mu may ñu ci ndam yaakaar ko nag ci yéen seeni ñaan parce que ci ñi fi ñu wékku yéen a fi nekk donc talal leen suñ loxo daal di ñaan sàkku ñaan gannaaw bañ leen ñaanalee parce que ki lay ñaanal moom danga koy ñaanal ba mu tal la ñaanal donc yàlla na yàlla dëgëral tànk yi fëgg bopp bi wax leen daal ni loolu daal moo doon solo tànk mébét bu yàgg moom la yàlla mottali tey xorom ak suukar léeg-léeg ñam dana ñëw ñoom ñaar ñëpp buñ fa dajawut ñam wa du neex soo bëggee togg laax nga ne da ngay dàq suukar bu ñaxit ñëwee bu soow ñëwee rek mu naqati naka noonu itam loo ci dàq ci ñoom ñaar rek mu daal di métti
am na foo xam ne it buñ fa tollee kenn ay dem nag keneen ka ñu la ko toogal xaar ceebu jën duñ ko suukar naka jus itam boo ci defee xorom mu yàqu ko kon diine ak lislaam day toll foo xamante ne ñoom ñaar ñëpp ay ànd pour yëf yi mën a dem suñ demee ba nga xamante ne ni nit war a dundee kooku lislaam day ñëw waaye itam éducation wu administration dina ci bokk pour nit ki mën a nekk doomu aadama kon loolu moo fi daje tey ñu ngi kontaan bu baax ci gis la suñu kër kilifa waaye itam ñu ngi kontaan bu baax gis la nga ànd ak kenn koo xamante ne yaakaar gi waa Koumpentoum am ci moom jafe na ñu gis ko ci kum ko am ndax jàmbaar la góor la bëgg na lu baax te dalay tiitaroo bokk naa ak moom ay groupe yu bëri ay groupe WhatsApp mais c'est très rare nga dégg Moustapha Dieng dugg ci groupe bi wax ba bàyyi tutul sa tur wolof nag dafay wax mu ne mag jarukaa laaj li mu bëgg bu xëyee rek ci loolu lay nekk lu muy waxantoo rek dëgg la ci moom bëri na ku la bëgg te xamu la ci dëkk bi moom mi moo tax mu bëgg la bëri na koo xamante ne mu ngi mébét tey lii sa tànk yi tey boo ko soloon ne damay dugg ci kër Moustapha laa àndal kër goo dugg ñu ubbi la kooku mën naa ko rassuré te newut li mu togg kon ñu ngi lay wax ne la am nga leader boo xamante ne soo ko jàppalee yàlla mën na ko may tawféex da di gox boo xamante ne nag nit bu fi nekkee di yëngatu ci politique te amul moyen yu mu yëngatoo ñaareel pour nit wuyu ko day nekk jafe-jafe day nekk jafe-jafe parce que dëkk bi moo laaj loolu politiciens yi njëkk yi fi njëkk dañoo yàq dëkk bi ci moyen moom mooy tax politique mën a dem xëy na nag ñu dem ci kanam dana changé waaye loolu moom moo fi nekk gum comme ay réalité kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax Seydi Moustapha ci mbégte gi ñu indil ci dox nemmeeku nu mu ko waxee mottali yéene gi ni mu ko waxee dëgg-dëgg bég nañ ci kontaan nañ ci yéene lii nga xam ne moo leen fi indi yàlla na ko yàlla dëggal wax na kon Xalifa Ababacar ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la balu xaq di la massa coono yaa équipe bi nga àndat ñëpp kenn ku nekk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu la may jiit njëkkee nag ci waxtaan wi mooy Moustapha mii li ci sëñ Alla Cissé wax jëru sax tegaat leneen li paase ci gannaaw néew na fi doole mais loolu lépp ay xeex la te xeex nag fa xam fu muy xem nit ñi xam nañ li leen di jëriñ ku baax a ngi nii ku xam yare ngi nii ku xam teggi ni ngi nii ku kilifa yi xooloo ngi nii soo ko jàppalee da nga toogaat fii ne ma alhamdulilah képp koo xam ne kii ànd na ak yow da cay tegu mooy équipe bi nga xam ne ànd nañu ak yow soo maree ñu mar soo xiifee ñu xiif duñ am fuñ tëdd suñ néeg yu bon yi ñu ji dugg puusar bi ñu di ko naan di naan ndox mu leen neexul la ma lay dénk ci équipe bi mooy bu ëllëgee bul fàtte kenn Moustapha mii nag taxawaayam fii ci biir dëkk bi ak taxawaayam ci biir kilifa yi mënuñ ko wax kenn li ci kanam moom rawat bu gët coow li bëri na lool waaye incha allah yàlla dana ko jàppale la ca tegu mooy Baye Alla Cissé mii daf ma jox cër te ëpp ma maqaam ëpp ma daraja ëpp ma lépp nag li ko topp ci ay taalibe fa tabarakallahu kenn mënul laa wax nii la toll te fu mu leen xawloo ñu xaw fa lu mu leen baloo ñu bokk mu jël kaalaam takk ci ndigam taxaw ci sama gannaaw xam nga loolu ak mbaaxam la su baaxu doon day toog fu mu toog dut ma faale dut ma konte waaye xaritu sama doom sama taw bi jiite jumaa ji xaritam la mu jox ma boppam te yàlla tax ku baax a ngi nii bëgg naa nga ba ko xel bu baax danañ dogg ci yàlla ne danañ la ñaanal te itam démb sama nopp bi dafa fees del ay nuyoo yoo xam ni ñu ngay jóge Espagne di jëm si ci yow loolu laa waroon a njëkk jiital sax di nuyu nag sa seex yooyu nekk Padoa
Adama ak Hawa ñu ngi leen di ñaanal Moustapha xamoon nga ñooñum déet Cheikh am yooyu nekk Padoa di Adama ak Hawa ndax Moustapha xamoon nga leen sama sët bu ñuy wax Maxtaar Bey moom ñoom ñoo foxandoor ñoo jàngandoor ñoo def lépp kooku nag léegi tukki na ma nga Espagne kon nag ñu bokk ñaanal xalifa mi li nga xam ne moo ko yëkkati ba yàlla indi ko ba mu toog fii ñu ngi koy ñaanal ci daraja yonent yàlla Muhammad yàlla na ko yàlla may ñu xéene ci ni yàlla yëkkatee jant bi mu tiim àdduna bi mu yëkkatee ko weer weeg biddiw yi yëkkatee ko asamaan yi ñu tiim ko bi ak doomu aadama yi te doomu aadama yi mënuñ ci yow dara ñu xéene ci yàlla na ko yàlla yëkkatee moom mii mu am li mu bëgg tiim nit ñi te buñ mën ci moom dara te boobaa nit ñi jàpp jubug moom yàlla mën na ko yàlla na la ko yàlla defal wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi tahibina tahirin wa sallama tasliman kasiran daiman abadan ila yawmi din wa asbunallahu wa ni'mal wakilu walhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad الفاتح لما أخلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بشر فاتحة مع صلاة الفاتحة yal na yàlla fal la